Sonko moo fi toog par force donc ku ci mën a ngarale piis ko bët di nga ko piis ku ko ci mënul nga toog ba croiser les bras di sabotage benn ñaareel bi li nga wax noonu ci téléphone yi Sonko moo njëkkante xam nga Sonko dafay def loo xamante ni te foofu dama ko fa naw ndax il a cette intelligence là d'anticiper et une intelligence qui fait défaut à l'administration du président Macky Sall ndax du ñu anticiper du ñu prévoir ils sont dans la réaction ils subissent les actions Sonko bañ ko ne. alors qu'on dit que état lan la information. merci beaucoup donc Sonko. est-ce que renseignement bañ ko defee est-ce que sax renseignement doguma la. mais est-ce que dans ce cas là bu ñu xoolee situation actuelle bi est-ce que état renseignement bu mu war a am ci Sonko sax am na. mais loolu mais ci loolu laa bëgg ñëw loolu laa bëgg a détailler parce que xam nga Sonko li ma la wax ne la anticipation bu muy def mooy bañ ko defee livraison cak-cak na ko coppet ne ko pëy ca sédda kër góor gi mu man ma ne ba tam toog xam nga ñee ko jàpp au lieu kon ñu teel a ñoom balaa Sonko di sangoo ko di ximmalu ko di reprendre ses esprits ba ñëw wax au lieu kon ñoom ñu teel a génneel communiqué wax li am transparent defuñu ko ñu mayaat ko encore marge Sonko dem toog jël temps moom communiqué ci li ni mu bëgg communiqué ak li ko neex daal di ne téléphone xool oyofal affaire bi Antoine après wax na waa xaaral rek daal di ñëw ne téléphone ya banaa ni daal ne waa dañu jël sama ñaari téléphone te après man am naa ñu ma wax ne 4 téléphone la moom ñaar la wax ne am na njëkk wax ñaar ak yeneen ñaar ya waa utiliser gu ma ko sax te xam nga yooyu yëpp ay semblant la utiliser gu ma ko sax yu bees yu ma xaw ma kan oyofal ko ne am na yu ma kenn jox xaw ma lan nangam ñaari ñoo da ñeneen ñaari utiliser wu ma amuñu sax numéro benn mu ni encore loo xam ne li ma la wax nii déggoo kenn ku ci commenté comme par hasard mu daal ne ak sama arme ak beneen arme boo xam ne sama chauffeur ko moom xaw ma lan bref rappel tiit Adji Sarr salaamaaleykum maaleykum salaam nee woon na ñaari pistolet la yor moom foofu la jàppee menace ndax ku yor ñaari pistolet bu la newul bu la ko óolamewul sax boo gisee pistolet sax di nga xam li ngay waxaat Adji Sarr waxoon na fi ñaari pistolet Sonko ci boppam confirmé waat ne ñaari pistolet la yor xam nga ma fa lay ak sama ordinateur portable waaw loolu mën a may ñun luñ ci wóor ay waxam la te ñee ba léegi nii amuñu benn communication ñun ci état bi loolu normalement ñoom bañ jàppee Sonko danoo waroon a wax ne voilà jàpp nañ ko tel lii ak lii lañ jël ci moom mu leer ak le pourquoi de ça ñu wax ñu tam ba léegi nii ñun kenn waxuñu ñun on a que te ku ne xam ne wax dëgg yàlla na ma Bassirou Diomaye Faye baal sama xarit bi ak sama xarit bu bees bi honorable député Idrissa Diallo docteur Idrissa Diallo ak sama xarit bi maam Pastef Ismaïla Diallo sama xarit bu baax bi ak kii sama xarit yu bees yi xam nga ma bëréew ma xarit Pastef nag waaye Babacar Ndiaye sama rakk jooju nekk mooy responsable GPS moom it mi ngi kappanuel ak monsieur Saré na ngeen ma baal nag ci li ma nar a wax ngeen baal ma rek nag waaw dégg nga donc ñu fair play mais ku ne xam ne na wax dëgg yàlla mu sell mi nag moom dëgg moom dëgg moo ko bëgg mais moom moo bëggul dëgg moom mu sell mi du wax dëgg finalement waaw Pastef yëpp xaay bi yëpp xanaa ñu ngi ci kaso non mais loolu dinaa si ñëwaat parce que bëgg naa wax tout le temps ci sama ñii ma la wax nii nga xam ne dama leen bëgg dugal sama biir xol donc mu sell mi ku ne xam ne du wax ko du dëgg te manipulation la gën a mën ci àddina moom lu mu la wax moom il faut nga vérifier ko waaw ndax la yàlla xam doy na damay gérer nag ñoom Bassirou moo tax du ma wax le fond de ma pensée mais donc wax na loolu mu ni nag dégagé naa sama responsabilité ci loolu ndax lu ñu fa wax nangam xam nga déjà foofu napp na leen encore ci xel moo tax ba fi ngay waxee yow nii ba tey état bi ñemewu ñoo génn communiqué wax ne ñun Sonko mi lii ak tey jii seen conférence bi waroon nañu ci wax. C'était l'occasion de dire c'était ba pare wax nañu et puis xam nga ñu ngi véhiculé sur Anita TV voilà mais Anita nag moom wax dëgg yàlla bu fi nekk noonu làmbaay ñaaw man de saa yu ma xëyee suba dinaa capp Anita lii ndax Anita da lay annoncé yu baax. Anita léegi moo gën a may information sax taskatu xabaar. non Anita joxewul information dafay renseigné. waaw moom dafay renseigné. man su ma xëyee suba démb je pense mu ngi publier nii Sonko dinañ ko jàpp du yàgg dara. mais boobu nag foog ma gëm ko ndax na ñii ñemewuñu Sonko waaye Anita man foog ma rendre ko hommage Anita moomu
man de saa yi ma xëy suba man moom laay ndékkee Anita TV leeru jamono saa yi ma xëy suba ndékkee ko su ma ndékkee Anita TV ba pare tarxiis nànk dem dugg ci dëgg dafa nëbbu jàdd dëgg dafa nëbbu daal di deseeroo su ma deseeroo fa ba pare tarxiis daal di laal sama caay nànk ci Bah Diakhaté borom baatu dëgg. mu ngi lay yónnee nuyoo sax sànq bi mu moom Bah Diakhaté dama ko bëgg. damaa bëgg Bah Diakhaté bëgg Anita Diop Anita TV leeru jamono bëgg dëgg dafa nëbbu ñett ñii laay topp li xale yi doon ñii rek laay topp man saa yu ma xëyee suba daal chaque 1 heure de temps tam ma léegi xale yi dañu ma jàngal si nu ñuy réactualiser yooyu chaque 1 heure de temps ma dugg foofu laa leen daan xoolal dama la koy woon preuve laa lay woon preuve ñii ma bëgg na sénégalais yépp nag bu leen déglu benn manipulateur bu ngeen xëyee suba dee leen déglu xool nii laay def xool loo gis ni Anita TV. waaw ba pare ñeetam boor bee dama leen di xool gis nga koo gis nii. boor bee ban jot na TV. déedéet damay xool jot na. damay xool. Anita TV laa fi gis waaw Anita Diop loo gis nii. Akhenaton dama koy xool. après nga gisaat Anita Diop. dëgg dafa nëbbu. ak baatu dëgg. ñii daal laay wër xale yi nag bu ngeen dégloo boor bee il faut ngeen yéen ñëpp na ngeen soppaliku fi réew mu toll na ngeen soppaliku nekk ay journaliste bu ngeen dégloo boor bee tarxiis leen laal nànk bee boor bee nag Anita TV ngeen di déglu topp Bah Diakhaté baatu dëgg topp dëgg dafa nëbbu ñett ñii boo leen amee am information yu wóor ndax ñii duñu anticiper ñii gouvernement bi duñu anticiper mais ñee ñëw gouvernement le vrai gouvernement ñee la. yow boo toogee ci Sénégal set gii naan nit ñi dem leen déglu ji Anita TV ak ñeneen ñi boobaa mu baadoo waa ngi suñuy téléspectateur public nag bu fàtte public waaye fi réew mi toll fi ñu toll nii Penda ñun ñëpp Sénégal ak ñooñu ñëpp fi mu ne Sénégal set ak ñun ñëpp fi ñu toll nii Penda république bi am solo ñoom fi ñu toll nañu fàtte suñu bopp ndax Anita bu fi nekkoon lambaay ñaaw ndax Anita bu fi nekkul woon Bah Diakhaté nekku fi dëgg dafa nëbbu nekku fi kon waa boor bee ñooñu gën a yàq ndax ñoo moom réseaux sociaux yi waaye ñetti ñii buñ fi nekkoon lambaay ñaaw mais Penda bu ñu ñëwaatee ci li nga doon wax sànq li tax may la ñun amatuñu état nañu xool suñu bopp Macky Sall nag na yeewu parce que bu dee état président Macky Sall war a nekk l'homme le plus ñii de dañ maa invité waaleykum ak li nga xamante ni le ministre de la justice wax na ko tout à l'heure leeral li nga xamante ni moo ci